xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy tudd ci mbirum borom ñaari tur yi nga xam ni daan nañ impliqué Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndaloon ñu daal di koy teg loxo ginnaaw ba ñu daal di koy libéré sous contrôle judiciaire journaliste bii di Pape Birame Bigue Ndiaye daan nay defaat ab retouram ci RTS 1 samedi moom mi daan nay reporté match bi nga xam ni match Premier League la bu dox ci diggante Newcastle ak Everton loolu nag daal di signé kon ab comeback médiatique boo xam ne nag daal loolu yi daan nay suscité kon ab réaction ci ay commentaires bu retour Pape Birame Bigue Ndiaye mi nag daan na illustré résilience bi nga xam ne journaliste bi daan na koy am face à la tempête médiatique bi nga xam ne daan na koy frappé woon waaye tamit daal di relancer le débat sur la personnalité médiatique et leur place après les scandales wala sax sur les personnalités médiatiques et leur place après les scandales ba tey ci loolu yi lu jiitu loolu nag Abdou Karim Gueye ci boppam di Karim Xurum Xax daan nay sàkk woon ci ki nga xam ne moo di Pape Birame Bigue Ndiaye ñu daal di koy licencier ci RTS 1 le lion de Guédiawaye moom mi ne daal daan nay tijjil ay buntam kon ñi nga xam ne ñoo di média bi ngir annoncé nag daal ni moom mi dina commencé waat ay entraînement wam en marge de la préparation de son prochain combat bi nga xam ne nag daal mën na koo bëri bu moytuwul ak ki nga xam ne moo di Franc loolu nag daal ñu daal gis ab Balla Gaye new look bi nga xam ne nag daal daan nay bëgg a def retouram ci arène bi ci fin de saison bi même si l'adversaire reste à être déterminé moom mi nag daal kon daan il est quasi certain que le lion de Guédiawaye dina nag renouer son ngemb cette saison maanaam kon daal dina takkaat ngembam ci saison bi ginnaaw bi nga xam ne nag Baye Ndiaye ci boppam daan nay assuré ni dina bëree wala sax dina organiser ab combat boo xam ne Balla Gaye lay doon ak koo xam ni mooy mën a nekk ci mois de juin wala mois de juillet moom promoteur bi Mansour Ba aussi daan nay souhaité de mettre au prix Franc fils Balla Gaye 2 pour une confrontation épique maanaam promoteur bii di Mansour Ba tamit bëgg naa taxawal li nga xam ne moo di Balla Gaye 2 ak Franc waaye nag balaa loolu fii di Double Less ci boppam nag daal daan nay jëlaat kan li nga xam ne moo di ay entraînement am ginnaaw ab période boo xam ni période bu betti la physiquement état de santé tam mu daal di koy jàpp lool wala sax mu daal di koy xaw a laal waaye nag ginnaaw defet bi nga xam ne am na ko contre Siteu la diva sénégalaise Kiné Lam daan nay exprimé ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal ñoo koy impressionné ci ab supposé affaire d'homosexualité Tere Umi la cantatrice a versé des chaudes larmes et en évoquant le lien fort qui l'unit à lui maanaam daal kon moom mi daan nay jooy ngir nag daal di wax li nga xam ni mooy ay lien yu am solo yoo xam ne nag moom moo ko boole ak Pape Cheikh Diallo mun nag daal Pape Cheikh sama doom la problème bi dama bouleversé lool daan nay participer ci sama carrière bu baax a baax loolu moo kon tax nag daal ma daal di koy sax wayoon mu ni sama doom la te maa ngi koy jàppale bu baax a baax loolu la Kiné Lam nag daal di wax comme ay témoins daal di koy boole nag di jooy di ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen